dafa am benn waay mu ni yaakaaruma dinaa dellu kër ga, yaakaar naa ni fii laay toog. mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am juróom benn fukki at. mu xalaat ni lu ko dese ci dund bëreetul. mu daldi wax, dama bëgg a jariñoo ci waxtu bii. sama jëmukaay mooy toog fii nekk taqandeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dinaa ko topp fépp fu mu dem. dinaa xool lépp lu muy def, jàng lépp, jàpp lépp. kon mu daldi tàmbali nelaw ci kanamu jàkka bi, ci buntu jumaa bi, di lekk lu ko nit ñi di andil, wala sarax lu ñuy andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu saraxe ko. maanaam ab miskin la, amul fu mu dëkk. yenn saay sax mu tegale ay fan du am lu mu lekk. mu tase ak jafe-jafe yi yépp, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 2 at ak genn wàll yu ko dese woon ci dundam. topp ko fépp fu mu daan dem. lan moo mujjee am ba 2 at ak genn wàll jeexee? 2 at ak genn wàll kese, 2 at ak genn wàll yu desoon ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa ji moom kese nettali na ci biir juróom benn téere yu gën a mag ci xadis saha sitta. am na lu tolloo ak 5,000 ak 200 xadis yoo xam ne waa ji rek moo leen jottali. te waa ji nit kii nekkul kenn kudul Abu Hurayra radiyallahu anhu. tey mënoo leen jàng téere xadis yi wala di waxtaan ci xadis yi te doo leen dégg tur bii. an Abu Hurayrata radiyallahu anhu qaala. moom moo jottali lu ëpp, dajale, wax ay xadis ci saxaaba yi yépp. te ab nit bu tuuti la woon, ku soxla woon fukki at balaa muy nangu islaam. mu mujjee nag nettali ay junni ahadis. kon mënoo leen xam lan la nit mën a def. bu leen xeeb nit ñi, bu leen sofantal nit ñi, bu leen ñàkk seen jéggal ak nit ñi. waaye xam leen ni doo leen mës a xam, xëy na nit kii ab jamaa la.